Talfa yegg si na. Abdou Ndiaye koy indi Ndiaye ja. Yegg ko sama mbokk ndey baay. Ndeysaan. Boo koy Abdou Ndiaye. Ndeysaan. Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye tey daa lamb. Talfa yegg si na. Abdou Ndiaye tey daa lamb mais gëm a baax noonu. maa ngi seen dam si aan. Ada koy bawal ak noonu. Ada lay décider normalement. Mboor ñëw na. Talfa ngi noonu. Mbër maa ngi lay ziar champion bi. jaajëf waay mbër. Géwél bi ñëw ànd ak Mawar Mawari ànd ak nijaayam Abdou Ndiaye ànd ak doomu ndey maamam Talfa Ada Boy Baol. les journalistes là arrière leen tuuti rek. arrière leen ñu ñëw liggéey. Ndeysaan Talfa ngi noonu jërëjëf. Talfa ngi noonu. Talfa ngi noonu. ñu arrière. ñu arrière ana. Ndeysaan Talfa ngi noonu. Talfa ñëw na. Talfa yegg si na. Talfa. Talfa ngi noonu ànd ak sérénité. Talfa ngi noonu ànd ak sérénité. ay Iba Talfa ngi noonu ànd ak sérénité. c'est normal. Talfa amul benn wala Talfa boo xoolee xam ne daa concentré wu. boo xoolee xam ne noonu si biir am leer ragal la sax fekk ragal la am na lu muy wër. waaw loolu mën naa nekk. Talfa ngi noonu. moom noonu lay bëre. bukki timis la. kan lay def bukki timis la. Ada Boy Baol ngi noonu ndeysaan. le technicien de Parcelles Assainies. Ada Boy Baol. mu ngi noonu. noonu. maam la ci moom. waaye ba xam ne maa ngi seen. benn waay bu yor maam la. benn famille lañ ay famille lañ benn famille. mi ngi noonu. Ada mooy maam ji. di nag bu dee la wala lan la. kii nii mooy Ibou Ndiaye kii mooy ki nga gis nii mooy rek Goro Sock. moo Goro Sock boobu dégg baay. ndeysaan. mooy yaa ngi dégg. Talfa ngi nii cooto. daa bëri si bëri daa war a bëri. am na mbër am na yaayu mbër am ay rakku mbër. maa ngi ziar. oto bi nag fay na. loolu bokkul ci ba loolu ba loolu jàmm la. loolu bokkul ci baax. tàkkaat na. fayaat na. tàkkaat na fayaat na. Abdou Ndiaye mu ngay négocier gaay. Malick ndax li si Ndiaye ngay négocier. ñëw ba ci buntu. Ndiaye ngi noonu ndeysaan. war a dugg sa oto fay. waaye tey Talfa gémar bi mu ngi teg rek. dafa faw réew. est-ce que suñu concentré wu. kenn xamul. Talfa. Talfa dafa ñëw ba ci buntu bi oto bi pan. alal ma Talfa. jabaatu Goro Sock baa noonu ci kanam lay yibbi. kii ubbi noonu mooy ma rakk Goro Sock la mooy Abdou Ndiaye. rakk Goro Sock la mooy Abdou Ndiaye. moo Goro Sock bokk ndey ak baay. boo koy Abdou Ndiaye. grand mooy ma di sama caméra bi. oto ba fay na. ma ne ko oto ba fay na. oto bi fay na. tey lamb. lamb lépp tegtal la. maa la ko wax. lamb lépp tegtal la. lépp tegtal daa siisu. oto bi siisu na. Goro Sock. Goro Sock ngi noonu. waaye Abdou Ndiaye ak yeneen Goro Sock ngi noonu ndeysaan. Goro Sock ngi noonu. waaw. waaye dafa mel ni moom oto bi. mbër bu toll fii lu mbër mooy xam naa. tàkk na oto bi tàkk na. lamb ji lu mu laaj. concentré ci lamb nga def li lamb ji laaj. Goro Sock. ah boy bul def ndox. ah boy.
jële mais àndule ndox ak kii daa ànd waaw te essence la yor de yorul ndox Gora Sock oto bi tàkkut Gora Sock ma ngay wax ak Talfa Gora ngay wax Talfa ndeysaan jar ma dafa fort Gora ba tey nijaay bi général a ngi noonu maa ngi koy seen ana bi général bi général a ngi noonu ay général la général ko indi na ko gars yi puus nee na oh sama xel ñaaw na nañ ko buux ay Abdou Ndiaye ngi noonu moo yor musique doomu nday si boy si na ngi noonu moom Abdou Ndiaye di rakk ci Gora Sock dañ ko buux mu dugg ndeysaan ba pare dañ ko buux mu dugg image bi yéeme non parce que lii mënul déstabiliser mbër lii tey nga war a ñëw dugg si sa oto fay gars yi puuf ko Talfa ngi noonu di dem Talfa ngi noonu di dem buux nañu oto bi Talfa buux nañu oto ba dem na Talfa dugg na aja mu ngi noonu Fatim a ngi noonu waaye dafa ànd ak kenn balaa may jox Fatim damay jox kenn koo xamante ni sama yaay la sama lépp la moo ma dalal baa muy kan tata ñabas laay bu Moodu xarañ loo mais yaay ji namu naa la de ak li nga def maa la raw sama doom ji maa la raw bu baax a baax di kontaan ci yéen kontaan seen taxawaay boo leen amul woon yéen journaliste yi kenn du feeñ ñun yéen rek la ñuy wër te yéen rek la ñu bëgg ñun néeg Moodu xarañ loo ñun yéen rek lañu bëgg te yéen rek la ñuy toog tey nga ñëw arène nationale du ma laajte sax koo fi àndal ndax xam naa ne ki la tax a jóg Talfa moo la fi ànd tey nga ànd xale boo xamante ni tey yaa ko yar def lu nekk si moom rek tey mën naa ne joué nga ci lu bëree bëri tey nga di ko gunge si tey muy bëre grand combat wam di bëre ki nga xamante ni mooy ama neex bu dëngee lan nga ko yar mu dal rek def nànk rek bu defee nànk def dal day am ndam suñu doom la ñu andi xale bu ñu jox cër lañu andi xale bu xam ñooy kan ñoo ko yar ci néegu ndayam xale bu baax la ñu andi yàlla na nu yàlla rus ci bisu Talfa bi yàlla na ko yàlla may ndam ci barke yu nente bu tedd loolu rek la ñuy wax mu gàtt nga ñëw tey arène nationale jàkkaarloo bële may seen ca kaw bee may seen nga jàkkaarloo le 5 avril ana le roi kookoy loo ndam siré kor Mariama ak Adja bàyyi Fatim Lo laf cat ndam rek incha allah. waaw loolu rek nga si mën a wax. kase amoo leneen loo wax. kase. Fatim Kaay kii mooy la princesse des arènes. lu ma nekk princesse moo ma ko gën a doon. kii mooy Fatim Lo boo leen déggee Fatim Lo nag kenn dootu ko naat tablet doom la ci le roi des arènes Modou Xarañ Lo mais Fatim nuyu naa la sama doom la. may naa la sama bàjjen bi. noo def. maa ngi fi ci jàmm. tey Talfa nga ñëw seetaan si. waaw Talfa la ñëw seetaan si. ko ñaanal yal na ko yàlla may ndam rek. incha allah waaw mais mënoo wax te da ngaa ji. suñu mbër bi yal na ko yàlla may ndam. waaw mais tey li ngay jàkkaarloo ne la may seen yaa ngi gis de Sa Thiès Modou Lo le 5 avril ça va. non loolu moom jarul laajte Modou fi mu daan jaar ak xale ndaw rek lay jaar ak moom. waaw mais kii du mbër tamit nañu waxante dëgg. bàyyi lool nag Modou nokkatu na fi. bàyyi lool nag bàyyi du mbër. non la 5 moom ñoo ko fa am wax dëgg fa yàlla incha allah. mais Fatim ni nga sañse lan la. déggal jàppale la yaay sama bàjjen. mais Fatim sa sañse lan la. may naa la ko. mais Fatim sa combinaison lan la. may naa la ko yaay mais sama Fatim say dàll lan la say dàll lan la. mais Fatim say dàll lan la. Big opening Ndiaga Oro Electronics samedi 24 janvier Ndiaga Oro moo leen invité yéen waa Sénégal yëpp képp ko xam ne mës na jëflanteeg yow Ndiaga Oro nee na dafay ubbi électroménager bu mag waaw électroménager bu mucc ayib mais li ma gis chez Ndiaga Oro mësuma ko gis ndekete Ndiaga Oro xel mi aménagement dong ci nekk rendez-vous ce 24 janvier 2026 à Ouest Foire en face Ecobank bi sur la route de l'aéroport Léopold Sédar Senghor képp ko xam ne électroménager sa yëf la lépp luy téléviseur lépp luy frigo four micro-ondes bàyyiwul dara mais lépp loo xam ne originalité la ak qualité fekk ko chez Ndiaga Oro 77 644 99 99 ou le 33 858 94 53 Ndiaga Oro est-ce que di nga ma mën a jox may fay ndànk-ndànk Ndiaga Oro ne waaw bups loo wax rek ña nga ca waa réew mi bëgg nañu man bëgg naa